bismillah ñëw ci bindu fukkeel bi ak juróom-ñeent ci tasawudu subbaan Sëñ Tuubaa di wax ne fala toado bu leen noonoog man ka nga xam ne ra'aytum gis ngeen faaxu gémmiñam yoxruju muy génne baatub laa ilaha illallahu en bu leen noonoog kooku bu leen noonoog képp koo xam ne gis ngeen ko muy wax laa ilaha illallah dangeen ko def seen soppe te bañ ko def ab noonu mu ne gis ngir lay safi askaari nekkul ci tur yi mu ci sikkar yi ñuy tudd nekkul ci tur yi ñuy tudd maa saawaahu lu yemoog laa ilaha illallah amul benn tur yàlla bu ñuy wax bu yemoog laa ilaha illallah ci li ñuy tudd amut mooy li gën ci li ñuy tudd moom laa ilaha illallah moo tax mu ne xat an ci lu dog kama rawaaxu comme ni mu ko nettalee man ka nga xam ne rawaaxu nettali na ko mooy laa ilaha illallah mooy li gën ci li ñuy sikkar mu ne isil ulohiyatu ndax baatub yàlla bi baatu ulohi mooy baatu yàlla bi mooy an yastaxniya mu doyloo an kulli ma si waaw ci lépp lu dul moom moo ko nit agniya ki nga xam ne mooy woomalal way om li mooy suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy firi baatu ulohiya maa fi tixaari ànd ak aajowoo kulli ma si waaw lépp lu dul moom aajowoo ilahi jëm ci moom ànd ak lépp lu dul moom rek dafa aajowoo jëm ci moom te mu aajowoo ci dara waaw mu aajowoo ci dara te lépp dafa aajowoo jëm ci moom loolu mooy sunu borom subhanahu wa taala jàlla màgg na malikan dib buur xif naahu ragal nañ ko mu ne xif naahu ragal nañ ko moom sunu buur boobu subhanahu wa taala mu ne tafsiru laa ilaha illallahu firib baatub laa ilaha illallah mooy laa zaaxinan déet muy borom doylu an kulli ma siwaaw ci lépp lu dul moom ilal illahu ndudd sunu borom du doyloo dara soxla wa dara du dul nag sunu borom subhanahu wa taala al waaxidu ki nga xam ne mooy kenn al qaxaaru ki nga xam ne mooy not al qaadiri ki nga xam ne mooy dogal al faal ki nga xam ne mooy def maa yaxtaar lam tànn mooy la ka neex moom lay wax naan faalu limaa yurid ci alquran mooy nga xam ki nga xam ne lu ko neex rek lay def lu mu bëgg rek def ko lu mu bëgg def rek def ko te moom yàlla moom wala mu yàkku nekkut man koo xam ne yu taxara aaji woon kullu xayri lépp lu dul moom aaji woon ilayhi jëm ci moom dara aajowul dara moom aajowul dara te lépp lu dul moom aajowoo nga jëm ci moom ba tax dara aajowul dara jëm ci moom ilaahu dara suñu borom rek xaalixul basar ki nga xam ne moom bind mi def ki nga xam ne moo bind ñëpp moom aajowul dara ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ci moom suma topp nag muhammad rasulullahi ndawal yàlla la alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatullahi ngeen kaa sell xéewale suñu borom mu ne xat daxala tàbbi na al imaanu gëm fii ci moom muy gëm yàlla gëm yonente bi rasul ak gëm ci yonente yi wala anbiya yi muy ñu solo wala malaayika ak rasul yi nga xam ne dañ leen yónni ba tey nga gëm leen waxaaka saa ni ko bokk na ci dugg na ci gëm yàlla nga gëm al kutubu téere yi ba tey wala yow ak bis ba nga xam daxala tàbbi na fii ci mooy bis penc boobu nga xam ne dana ñëw ba tey bokk na ci nga gëm ko wama ak lépp loo xam ne istamala lamboona alayhi ci ma aydan fa ak lépp loo xam ne nekk bis ba làmboo na ko nga gëm ko bu fii ci moom ba tey daxalat la tàbbi aydan ba tey al imaanu gëm ba tey ci la bokkaat gëm bil xaadir ci dogalu aji dogale ji ba tey nga gëm dogalu kii dogal te mooy suñu borom moo tax ma ne nga gëm bil xaadir ci dogalu aji dogal ji yaa subbaanu yéen waxambaane yi mooy ngeen gëm yooyu moo wax noonu man na juróomeel yoo xam ne yëpp da nga ko war a gëm